dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko le mandat yéenekaay dikkaat na ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex terrorisme ak immigration clandestine Dakar Paris ab coopération boo xamante ni ci au beau fixe lañ ko dal dee taxawal nag yàtkale nag yéenekaay bi xëy na fa sal nataalu Antoine Félix Diome nag mu taxaw ak ay partenaire am gi rek ñu indi ay saafara yoo xamante ni ci moo ñeel rek xeex bi ñuy xeex nag wàllum terrorisme ak li nga xamante ni ci moo di wàllum immigration clandestine l'indépendant yéenekaay bàyyi ci loolu demaat ci tournée politique ak élection présidentielle 2024 yi nga xam ne war nañ koo amal taxawu Sénégal bi nga xamante ni ci Khalifa Sall moo ko dal dee jiite ñoom naka ba saa ci tembe ñoo ngi wéy di gëm seenu Khalifa boobee ngir rek élection présidentielle yi mën a bokk ci li nga xamante ni moo di élection yooyu ci jamono jooje moom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi waajal nag atum 2024 yéenekaay bi di surtout ani ça va parler en 2024 ndax séminaire lañ doon amal séminaire boobee sax ki nga xamante ni ci moo di Macky Sall moo ko doon présider planqué par ses alliés naka yéenekaay bi ne fi mu ne nii naka laay def ak ñi nga xamante ni ci moo di ay alliés leneen ci loo xamante ni war nañ ko wax moo di Pape Alé Niang bi nga xamante ni ci delluwaat ñetti ndungu siin radicalisation naka la ko yéenekaay bi xëy fasal naka nataale ko naka ab mbind mu xonq coy nee na procureur ba moom la muy waxal rek moo di nag dafa brader li nga xamante ni ci moo di défiance autorité de justice naka journaliste boobee naka jàpp leen reprendre na li nga xamante ni ci moo di grève de la faim ubbil yéenekaay bi moo ngay dénoncé ab acharnement waaye itam avocat yi nga xamante ni ñoo koy layal ñoom naka jaaxle nañu dëgg-dëgg waaye itam ñoo ngi sàkku rek ñi nga xamante ni ci moo di kilifa yi ñu tel see taxaw ndax loolee moom mun na indi beneen jéye covid gate naka la société civile ñoom ñoo ngi exiger l'engagement du procureur foofu procureur dal see dugal loxoom ndax la ñu gis naka daanaka yéemi na le quotidien yéenekaay dikkaat ci OFNAC bi nga xamante ni ci la ko tax a jóg moo di xeex wàllum guerre nag patate chaude maanaam patate yu tàng ji nga xamante ni ci moom la Serigne Bassirou Gueye naka dal dee dekku nee naka ci jamono ji hérité na lu tolloog 73 dossiers yoo xamante ni ci mu ngi ci instruction nga ni li ñu war a yóbbu ci instruction kay Walf Quotidien ci la xëy nee na exploitation des ressources minières naka foofee ca Kédougou jàppale naka or bi entreprise ñu ngi koy yóbbu taxe dem ci état bu Sénégal waaye naka poussière bi moom askan wi loolee rek lañ ci jotagum ndax booba ak léegi wàllum or dañ koy dégg wàllum koppar duñ ko gis loolee lépp naka ñu leen dee noot alalu askan wi duñ ci jot dara Walfadjri xëtam bu njëkk nag ca la dal dee fësal loolee sax daanaka mooy fës ci li nga xamante ni moo di libération yéenekaay moom dikkaat na ci contribution volontaire yi nga xamante ni ci maanaam koppar yi nga xamante ni moom la askan wi doon dajale naka ngir def ko rek ngir xeexee lii covid 19 waaye naka ndekate fañ ko doon versé ab compte spécial jaar fa mu waroon a jaar yéenekaay bi ne nébuleuse maanaam ju njaaj boo xamante ni toll na ci 2,877 milliards yoo xamante ni daanaka nee na fourage dal di xëdem kenn gisu ko bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo di les vérificateurs nee na montant boobee nag dañ ko verse ci ab compte boo xamante dañ ko ubbi spécialement ngir recevoir appui volontaire yi jëm nag ci li nga xamante ni moo ñeel xeex covid 19 waaye naka trésor bi mu nga expliquer cour des comptes nee na naka amul leen loo xamante ni gis nañ ko ci loolee tax naka cour des comptes dal dee maintenir ay observation bés bi le jour dikkaat naka ci politique ak corps de contrôle naka mauvais rapport yi nga xamante ni gis nañ ko nee la ko dalee ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall nag ay dossiers yoo xamante ni mujjul fenn art de discréditer maanaam yàqu deru corps de contrôle daanaka booy xool moo ko tax a jóg Seynabou Ndiaye Diakhaté 73 ordres yoo xamante ni d'ouverture d'enquête ñoom signé woon nañ ko ci atum 2022 waaye ba saa ci tembe mbir mi moomee taggatémbe waaye naka li taggatémbegul moo di mal gouvernance boobee naka ba saa ci tembe naka yéenekaay ñu ngi siy dal dee addu ndax ministre de tutelle yi nga xamante ni si ñoom lañ ciy dal dee tuumal nag ak trésor yi nga xamante ni moo nekk au banc des accusés naka jàppale naka la mauvaise gestion naka ñu ngi koy relever la mauvaise gestion bi nga xamante ni moom la cour des comptes dal dee relever nee na naka daanaka booy xool amul kenn kuñ ko war a joxoñ lu muy naka daaj yi suñu sukkandikoo ci yenn acteur waaye naka yéenekaay bi nee na naka loolee moom ci ay wax rek la yem ndax daanaka naka daaj yooyu mënuñoo lekk ko pare ci jamono ji nga xamante ni ñoom seeni jëwriñ ñu ngi ci biir naka yéenekaay bi fësal nataalu Abdoulaye Diouf Sarr Mansour Faye ak Xemes Ndiaye daanaka ñoom lañ ci gën a tudd ci mbir moomee ci luba li nga xamante ni moo ñeel koppar yi ñu doon jëfandikoo ci covid 19 génnee rek wala ñu rëq seen ci jamono joojee moom Tribune yéenekaay nee na naka sàccu milliards yooyu naka ci force covid 19 yi ministre yi nga xamante ni si dañoo laale mbir mi boo moytu naka daanaka dañ leen tëbal naka ci seen tànk ndombo yi nga xamante ni moom lañ leen takkal ci jamono ji